Jim, qui est le docteur Papo du Tioro, Mbari. Moi, médecin chef du district Gare. Car Matal Soani, moi, Mohamed, jeunesse sport, moi, Mohamed, c'est département Lingay, et qui est le commandant brigade Jean-Marie Boudara, moi, le commandant Sar. Nous avons eu une délégation au groupe de nous avons eu une délégation au conseil départemental. Donc, nous avons eu une délégation au maire de Moussa Ndiaye, le maire de Passe. Nous avons eu une délégation au maire de Passe, le conseiller municipal, une délégation au Salif Ahmad Ka, le conseiller municipal, Samba Baman Ka. Serigne bi ñu lay nuyu suñu la nuyo nuyu nañ njabotu cheikhul khadim yeb nuyu suñu bok ndaxit dekk bi dafa am ñu ko sekkat bu leen tabbi nañ ci eutub mamborom toubay normalement suñu xel da fay dem ci dekkalo tuddu nañ sank suñu kilifa yi nga xamné dañu joggé ba ngeet ñi ngi lay du nuyu cheikh assa wa kër gi seigne fallu gis nañ ko fi légui ñu représenter wa ngeet yépp suñuy xel dem également ci suñuy bokk suñu bokk ki bokk mu di wa medina si ñu profito ci jotaay bi ziar leen bu baaxa baax ba afé ndiosi ak fenen fo xamna tay manesuñ ko tuddu di keuru diina ci jox rek suñu ñëwé ci mbacké bari gi suñu xel da fay lamb lool la ca dess nak moy dama doon dindi sank ne suñu kilifa dañ ñoo and ak ñun ñu ci jotaay bi doyon na ci ñooñu ma liñ ci le préfet du département Mbassa Sen mi ngi ni tok diko dalal jam fi ci bir mbacke bari ñu ci wax sank yakarna premier déplacement am le fi yalla nako jik comme ni mu jige won ñi nga xamne ñok fi jitu won ma and ak sama kilifa mu di maître Amadou Ka wax deug yalla li man dama wax yépp ma monon ko ko gatch ndax nak kilifa dafa am lu muy jëriñ ci wenn walu wi waye xeyna protocole bi su ko bëggee nii te ñun defewuñu ko noonu rek dafay andi leneen ñu ci jéglu bu baax a baax président yëf gi sa yëf la woon kon lii mooy li mun ta ñàkkal mooy ci tàmbal moo tax ñuy àddu ñu ngi lay nuyu bu baax a baax honorable député Mambounama Sall di suñu frère ñu ngi koy ñaanal yàlla ñu ngi nii toog moom tamit ma jàpp ne suma mënoon a forcé ndigal sax ba léegi it damay boot ci gannaawam rek bàyyi ko mu doxal yëf yi ndax genn ak wute amul ci li ñuy def suñu jigéen di lépp ci ñun bokk ci kër gi également ni madame le maire de Sagata Diolof Coumba Diaw ñu ngi koy ziar di ko jox wàccuwaayam moom it mboolem lu ñu fi yëkkati rek waroon na ko mën a doxal te suñu kilifa la ñu kon sëriñ bi ñu ngi lay ziara di ziar njaboot gi yëpp di wax ne en tout cas ñun day li ñu tàmmoon di wax ci béréb bii dañu fonk carte d'identité ndax dëkk bii di mbacke baari yàlla dafa dogal mu nekk carte d'identité ci dëkk bii nga xam ne moom la ñu dénk muur di caameen baax muy chance bu rëy boo xam ne su ko ñeeleen yëgul tamit yow xam nga ne ñun yëg nañ ko bu baax a baax ndax dañu wax saa suñu toogee ci béréb bii ne suñu fi excès sopp suñu njëriñal bopp ak fonk ko moo tax ñu defi lexi ndax xam nañ ne béréb bii dafa représenté lu bari ci histoire Sénégal waaye dafa représenté lu bari ci histoire diine kon yow munuñ def lu dul di la ñaanal ndax wax dëgg yàlla yi da ngaa neex a ànd ak xaw ma kuy wax ne kuy wax ne day sëriñ wala beneen kilifa bu mu mën a doon dafa naqare ànd ak waaye nit ñi bokk caameen sañu ñu wax loolu ndax wax dëgg yàlla sonaloo ñu ci lenn ñun kay au contraire
ñoo lay sonal guddi di la sonal bëccëg te xam ñu sa soxla benn yoon. Kon munuñu féetewoo lu di la ñaanal yàgg nañ fi yàgg. Yàlla defal la wér ak njaboot bi yëpp ba li nga namm ci dëkk bii yàlla defale la ko sax nu koy sa ñoot. Lu dul daal it yéene nañ la ko yàlla ko sama borom bi dogal. Danaa jàllale yóbbante boo xam ne su ma yeboo sax na jiitu na ma fi ndax it suñu kilifa di la ministre de l' intérieur yaakaar naa bu ngeen jokkoo wut tamit ndawam jokkoo na ak yow kon yóbbante bi jiitu na ma fi. waaye waxoon na rek ne digganteem ak Serigne Cheikh Dorel Mbacke laajul témoin laajul seere ndax dafa am loo xam ne moo ko sos te ñoom ci loolu la ñuy sukkandiku yàllay kese la diggante boobu ñu ngi ko bàyyee yàlla. waaye dafa fekk rek ne yóbbante moom àqala su la nit ñu waxee kat feddali ma sama kóllare ci diw bu ñu ñëwee ba ci mbooloo mii mënuñu bañ a yeggale yóbbante boobu neen daal ñu ngi lay nuyu di la sant di la gërëm te xam ne fa mu taxawoon daaw ak daaw jéeg day ñaan yàlla suñu borom mu yokk rek waaye fas yu yére lenn wàññi ko ci benn yoon. nuyu mboolem mbokk jullit ñu fi nekk te ñu teew fii ci bâche bi ak ñi fi nekkul di jiital ci nuyoo bi suma xarit suma wallare Cheikh Dorel Mbacke mii toog di jël nuyoom képp ki xam ne ci Serigne Touba nga jóge ma jël nuyoo boobu teg ko ci loxo Serigne Cheikh Mbacke Dorel mu jotali leen ko di nuyu kilifa diine yu fi nekk yépp nuyu doomi soxna yu fi nekk yépp comme ni ko Moussa Ndiaye waxee léegi munuma lim mais danaa ci tudd suñu frère mooy Cheikh Astagna bu Ngueet ak waa Ngueet gis naa fii suma xarit mooy Alhaji Omar Seck sànq mu dugg fi léegi maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ay Serigne yi fi nekk ci biir Djolof di nuyu kilifa aada yi fi nekk di ci jiital suñu préfet bu baax bi Mbassa Sène nekk suñu xarit nekk suñu mbokk nekk ñeew fii bu yàggul ñu ngi koy bisimilah ci Djolof ñu ngi koy bisimilah ci Mbacke Baari comme ni ko Moussa waxee yàlla na lay Mbacke Baari ji te Cheikh Amadou Bamba Cheikh Amadou Bamba états unis la Cheikh Amadou Bamba Europe la Cheikh Amadou Bamba Asie la Cheikh Amadou Bamba Afrique la Cheikh Amadou Bamba àddina bi yépp. waaye tey guddi gi guddi Cheikh Dorel Mbacke la guddi Mbacke Baari la man wax dëgg yàlla kóllare ak xaritoo comme ni ko Moussa waxee moo may indi fii mais na ma suma mbokk yépp jëgal parce que wax yombul nañ lu ma fekkee ne wax naa erreur dama nee ne Mbacke Baari amul lu ko gën a am importance ci biir mouridisme comme Serigne bi Serigne Touba fii la faranoon fii la nekkoon dugg fi xarwa ba ki nga xam ne su la joxee ndigal kenn mënu ko teppi jox ko ndigal mu ne ko mu dem def ay prière yàlla nangu ko prière yi ku fi ñëkkoon a wax léegi nee na ñun ñëpp ñu ngi jëriñoo ci prière bi te yàlla wan nañ ko. wax dëgg yàlla man maître car bi xam ne xaw ma dara je dis si y avait pas Mbacke Baari y aurait pas autre chose su ñu ma fàttali loolu nag pour Djolof guddi bi su nekkee guddi Cheikh Mbacke Dorel ak Mbacke Baari guddi Djolof la
il faut que Djolof xam lu ma am. Parce que tey États-Unis, Europe, Asie, Afrique, Sénégal, Touba, lépp moo déplacé ñëw Djolof. Te mënoon na Djolof déplacé dem seeti leen. Parce que adina bi yëpp ñuy déplacé dem seeti feneen Serigne Touba. Tey Serigne Touba mu ngi fii. Na Djolof xam loolu. Kon ça c' est très important. Donc waaye ngeen xam ne aussi Serigne Cheikh Bakay mii dafa nekk suñu Serigne, nekk suñu Serigne Touba, ñu bokk ak moom fii di Djolof, mu nekk Djolof Djolof. Loolu aussi chance la. Te doomi seen xalif yu mag yëpp wala seen set ñoom ñëpp ñuy di ñuy bokk ci biir Djolof. Kon Djolof vraiment dañoo am chance. Te ñu am également doom sëtt yenent famille Cheikh Adrane bu Daarou Salaam Ndogam mu nekk Djolof. Kon Djolof yàlla nañu yàlla jàppale ci xéewal bu ñu am. Su loolu passé Serigne bi maa ngi tëddal suñu kolëre suñu xaritu di la wax ne ne fi ma nekk woon démb ak barki démb tey la tey la su loolu passé maa ngi ñaan yàlla ak seen barke maam ave fii la lépp ci géej donc ay archives mi ngi fi leneen nag mi ngi fi leneen nag mi ngi fi dañ ko bëgg a revaloriser nañ koy revaloriser nag il faut que état bi aussi gunge ñu ba xeetu tabax yooyu muy def ci dëkk diine yi dëkk ko fii màkka baax yi moo xam dana am daara bu moderne archives bi nekk bi yëpp ñu dëkk ko sooba gàmme loolu aussi tamit ñu ngi koy solliciter encore une fois daal dafa xat waxtu bi dafa gàtt li ñu war a wax bari na waaye encore une fois ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di beral nuyoo aussi le président du conseil départemental maître Amlouka parce que gis na ne at mu jot ak lu xat rewatina ren ak tawasi li muy jege-jege dana bàyyi lépp lu muy def ñu bokk ñu gis di poosam bu ko fekkee leenam bu ko fekkee pare mu teew loolu dafa neex donc ñu maître Amlouka ñoo ngi lay gërëm bu baax di la sant kuréel yi tamit ñëpp ñu ngi lay gërëm di la sant gis na ni nga jàppalee Serigne bi ñu ngi la ciy gërëm bu baax di la sant donc wasalaam. Yow la gonte daaru jëm jàngaar yi roynalu baayam bi ñu woon ci réew mi dogan ko nag moom du ma woy man mii garaama ki xar baax wilayaa gi mbooti xol ku leen masa am sël boo ku dul yow Serigne Touba ku dul yow dadaa sël boo ka dàqoo kële kenjam ne alkee ka yàqante dafa ca Touba ku yor yi talambo rahmatullahi yaa lewet li ngay muñ ta man koo faj amoo kenn Serigne Touba Serigne Fallou du xotti saatir du tas yaakaar du daw ku ko laaj ku sopp Serigne Fallou booy fàkki tabbi aljannatu laay bàyyi Cheikh Moustapha fayilu Serigne Fallou du xotti sunu mbokk yi fi teew ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaar te di leen nuyu ci turu ki gën a jege ci mbooloo mi ci noonu muy Serigne Modou Mangou muy topp di sant bu baax a baax nag kaddu yi nag dana gàtt ndax tax muy gàtt mooy Serigne Mamadou dégg naa li mu wax waaye mbir dana toll ci diggante nit ak nit xat koo xam ne lam ca xam lépp du ko mën a tuddi ci lammiñam waaye dana ko mën a yëg loola moo ma dal ci bis bi Serigne Modou maamam dal fee toog jataayu mag ñi man dama fee bokk te jege na te danoo wax lu gën a jege gën a yey waaye da ngeen a baax rek waaye il faut nga ñu barkeelu ci yow mutuma seereel ci kër yii nag dama cee mëtu seere moo tax ndax ki moom fii ba Cheikh Mouhamadoul Fadel taxu ci tali bala di natt fii moom laa dal muy Cheikh suñu Cheikh Diop di ko jox ko ko mu nekk feeg noonu ba gisatuñ ko ñu gis Serigne Cheikh te Serigne Cheikh as gorno ak jullit moom la nu nekkal te jëppi wuñu ko te ginnaaw jëppi wuñu ko nag te nit ku baax la am na ci loo xam ne ñun dañ koy yëg di ci dund
ba abadan waaye am na ci loo xam ne nag def na lu bàyyi mu defutoon yàlla na fi yàgg suñ mur mamun mbir mi jege na ma waaye noonu ñu bokkoog moom kër gi yi nga xam ne Cheikh Thioro na jaboote sant nañu te buñ sañoon na mu yàgg fi waaye sant nañu nag xaritam yi am na ci xeeti nit ñoo xam ne noonu xam leen leen ci kër gi te buñ xañoon ñu gën cee jàpp ku mel ne maitre bi ngeen tudd xaritam moom xam nañ ci ñu bëree bari sant nañ leen waaye sëñ mamun nan barkeelu ci yow xat na ci man li may yëg mënuma koo wax li ma xam mënuma koo wax waaye nag ku bëgg seen bàyyi moom moom nekkoon fii di liggéeyal yàlla waaye amutoon lu dul yàlla nag bëggutoon lu dul yàlla waaye bëggutoon ku dul sëñ Touba waaye sëñ Fallou doon tëriñ ginnaaw sëñ Fallou doon tëriñam tam doon asgor di jullit lam yoroon mu nangu koo ñàkk di mbokkum ñëpp nangu koo ñàkk sëñ Touba dong tax kooko ku bokkoog moom war ngaa amul melo te moom am na ñu melo ñoom ñu bokk Cheikh Thioro ndax ñett lañ ñeent soxnaa fi nekkoon maam ka jiitu sëñ Afey Ndiou ñi ci topp ñëpp ku dikkat bañ la fi indi dañ ne ab doomu lañ fi indi kon doomi doongaa fi ne ak këruk ndigal sëñ Cheikh dalal jàmm yàlla na la yàlla defal jàmm noonu nag duñ fi jóg duñ leen ba waaye suñ mamu nag danga bëgg nga wax ci turu sëñ bi ndax yéen a nu ñu lifte yéen ay suñu sëriñ wasalaamaaleykum rahmatulah sëñ Thioro ñu jërëjëf bisu Sénégal bépp la bisu humanité bépp la ndax nagalu Touba ci lañ mos a dégg wax naa ko fi daaw sëriñ Touba sàpp ndimbal sëriñ Touba rek lañ mos a wax ci histoire coloniale lañ mos a gis ci histoire coloniale Touba bi sent ko ci zahir muy nuru kenn nit ñu yóbbu ko ne nañ koy sànki fan yu ret ak ñett wala fan yu ñeent mu nekk seen loxo juróom-ñetti at yi Gabon ñeenti at yi Mauritanie juróomi at yi Thiéyène fukki at ak juróomi Ndiarém lépp mu nekk seen loxo résidence surveillée prisonnier loolu ñu def ko jëm ko faragal sa tur yóbbu ko Gabon juróom-ñetti at mu dellu si ni ma ko waxoon fi daaw dellu si sooxul amutul lëjit bàyyiwut la doon wax Touba bi lu jënd te ku ñu mos a coppati yóbbu bu ñu dellu si ëllëg ay reste la ñuy indo dañuy gas di daaj kees dugal fi naan yii lañ ñoo ñu koy honoré waaye dellu si di dund sooxuloo amoo lëjit bàyyi woon doon wax suñ Touba lañ mos gi sama dégg suñ Cheikh Dioral ñu tam noonu demee dañoo defandoo yu baree baree bare bokk ci wàll yëpp ba moom itam da yëmu ci moom seen sëriñ Cheikh Thioro muy kër koo xam ne mu ko waxee modèle la ci yoon moom ndax fi mu bokk mënoon naa jaay judd mënoon naa jaay loola ba mu ñëwee itam si sëriñ Cheikh mu yàq ko itam ba mu ñëwee nekk na ci ndigal na nga fee mun na nga wuuf njaboot gi te ni ko sëriñ Cheikh Cheikh mu waxee doy na sekk ñun ñu dëkk ak moo nekk moom da jëppuñ ko te loolu day doy na seen rakkam yi mu bokk sëriñ Cheikh Thioro noonu la bokkam yi ñu ñuy wàll wulleteen bi bokkam loolu la loolu la ñu daal ci moom yéen ñi fi ñëw itam di ëttu la ci loolu la ñu fi indi ndax jamono yi fi ne xat na xat boo xam ne ku bàyyi 20 minutes ngir yow rek xam ne bàyyi na xat kon bu ko defee ci gàttal rek ngir bañ a guddal ñu fàttali ko xam ne bis bi bisu diine la sëriñ Touba li ko ñoroon mooy diine sëriñ Bachirou Mbacke mi ñu fi tudd sànq di suñu lépp dafa bind ci sëriñ Touba ne sëriñ bi daal lu ñu ci mën di wax ak lu ñu ci mën di bind ak lu ñu ko mën di yéem lenn rek te amul wàccuwaay wér ci moom mu jaam yàlla laysa li cheyin xaadun fihi illa alaada sëriñ Touba li ko ñëw rek mooy jaam yàlla kon ñun ñu koy tuddoo tam lu ñu mën di def nañ ca jiital jaam yàlla sëriñ Touba sëriñ Touba ñëpp ko dal suñu tu sëñ Touba mourid yi sëñ Touba layen yi sëñ Touba xaalib yi sëñ Touba tijaat yi sëñ Touba humanité la sëñ Touba alwaar la sëñ Touba bindeef yëpp ndax dañu ñaanam gu rëy gi muy ñaan yaa rab yaa malikal mulk yi yaa man jëlla am xawal yi dama koy fàtti baax dafa rëy yow yàlla mi nga xam ne yaay borom lépp yaa moom lépp ak fépp ak ñëpp te weesu nga ñu di fayantoo dañu wax ne yàlla da koo xamal ci ilham ne ko yow Cheikh Ahmed Bambare ba iti boobu loo ko àggalee rek mu def la ko loo ko àggalee rek loo ko àggal dareel rek mu def la ko xam ngeen ne bayitu arab ñaari parti lay doon sadal ak abus day am parti bu njëkk ak parti ba ca topp ba waxee premier parti bi ne yow yam yàlla mi nga xam ne yaay borom lépp ak fépp ak ñëpp te kenn mënul laa te doo fayantoo mu ne ko noonu nga ma woowee di mosuma ko woowee waaye loo ko daanee rek ma def la ko mu ne ko erham ja neexal waral yàlla nga yërëm bindeef yi yëpp néewante wu ci yàlla nga yërëm julit yi néew yàlla nga yërëm waa Sénégal néew yàlla nga yërëm murid yi néew yàlla nga yërëm njaboot yi néew yërëm nit ñi bindeef yi bindeef yi wax ne bëy yeeg nag yeeg xar yeeg picc yi ak jën yi ci nit bi sax ci lañ bokk kooku sëñ Touba ñëpp la dëgg la jëfe sëñ Touba naka rek jëfe sëñ Touba bilaay jar na ko waaw économie bépp li ca baax nga ko jël yóbbu suñu réew bopp yi li fi nekkoon di aada ci lu baax jikko yu baax ak suñu saan yoroon ci ko yóbbu def ñu di petit France def ne non Jean Cercle les Gaulois kenn mos a déggalul kenn kon nag bu ko defee loola rek la suñu Touba loolu du yàlla xam ne fa lay si ñu ji bu sa waa gis ni safahat al fata wa su al fahm
yaram wu ñuul dafa nit ki gatt xel fa tallu qad yabdu amam rabbi wal fadlu lil babi lillahi talli dal ne bu ngeen do ñu xam ne dañuy wax ni musse bu ñu wax nawet nawet ndax mu bari ma tax ñu lay wax waye du isu sale mi def am na ñu bax ñu sa jaaroon waye bu leen defé nek lu bax ñu sa jaaroon de keneen mënu am lu bax bu leen defé lima ñuul tax mënu am lu bax yeen te bu leen complexe benn mbokk mu bax dafa wax ne bayitu bobu seigne touba rek wax ni yaram wu ñuul du waral stupidity stupidity yaram wu ñuul tax da gattum xel dama doon defé ndigal rek sama doon seigne waxe ko ak ni dara wax sama gëna waruma ci yobbu dara waye dañ ko na barké lool rek alhamdullah tabarak allah cheikh mo waye mo ci seigne ñu xasse jox ndigal bëtu ñu seigne seigne inshallah ñu tolli di fête li colère di fête li ak ñaan te sax ci yalla nabi baana assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh suñu kaddu nak day jëm ci kaddu yi cant ci ñi nga xamné ni bis bi bimu tambalé dafa am waxtaan bu ñu defoon di wajal magal bi waxtaan bu ñu waxtaan mu jitu woon ci Serigne Cheikh joxon digal ci Cheikh Mamadou Fadal moom Serigne Cheikh Thioro Serigne Cheikh Gawane ak Cheikh Abdou Khadir ak Baye Serigne mi nga xamné moy sama rek ak njaboot bi Serigne Lamine nak Serigne Cheikh bu Serigne Sarr yow ñepp ñu bok ak setti Serigne Fallou yi nga xamne sax dañu bok ci organisation ak mbokki tarif yi bok ci kër gi ñu doon sayt bis bi doon ci waxtaan ci niñ ci wara def ci walu mu mi gëna jëme kanam rek biñu waxe lol ti ma ñu dox ci wax ci bëpp ma joxoon Baye Serigne mi nga xamne mo top ci man ndigal ci li ñu digaloon kenn ku ne la am foo xam ne fa nga ca mën a jàppee ma boole ko ak Galas moom Serigne Cheikh Diorel ak Serigne Cheikh Bouzo ci wàllu communication bi pour ñu ci doon dox ci wàllu télé yeeg rajo yi topuwunu jóg ndax bu ko taxoon a jóg kon Mbacke Mbaye Wesu waaye topuwunu jóg kon nag ñu ngi ñaan ci barkeem ci barkeem Cheikh Mamadou Fall Serigne Mbacke di ñaan ci moom ci barkeem suñu borom defal Serigne Cheikh ak njaboot gi fiñ bëgg àggalee Mbacke Mbaye ñu mu àggale ko tey ñaanal ñëpp nag tey sàkk ñaan ci ñëpp nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala waaw ñi ngi sant di dara si jànka ñu ngi koy sant baax baax ndax moom ku jàpp ci bis bi la moo kuréel yëpp ak daayira yëpp rek ndax ñoom suñ tuba def daay ci kuréel yi bokk ci daayira yëpp ñoom ñëpp ñi ngi ñu bismillahi rahmani rahim mbooloo bi maa ngi ci nuyu ku nekk ci turam ak ci santam am mbégte bu baax ñëw fii tey ci dëkk Missel bi di Mbacke Mbaye ma jiital ci nuyoo boobu ki nga xamante ne mooy suñu Serigne di Serigne Diorel Mbacke ibn Serigne Cheikh Thioro buñ ko nuyee nuyu ko nuyu bu sell wax ko mu nuyoo ñu jabatu xadimu rasul yëpp tey ma am mbégte ñëw fii bi fi ñëwee ñi fi jël kaddu déglu naa leen bu baax wax nañ fi wax bu am solo mu mel nii biñ fiy def nii di tetee màggal Touba loolu ah bi ma ko déggee ak li fi jot a wax ma ne Mbacke Mbaye kon Mbacke Mbaye bi ma doon dégg ndike lii la représenté ci Sénégal Serigne Touba nag ku koy liggéeyal je pense ci kanam nga mën a dem bés bi tey aussi amul tànk ginnaaw tànk kanam la 19e édition la ñu wax 19e édition yi ñu ngi sant yàlla ba bépp édition bu ñëw muy gën a tax promo mun naa wax ne dégg naa seen doléance bi nga xam te da ngeen bëgg donc loolu mu nekkoon li ma bëggoon wax ci wàllu piste bi aussi dégg naa ko ci wàllu extension réseau électrique bi dégg naa ko ci wàllu daara moderne bi dégg naa ko mais également ci wàllu jàppale bi nga xamante ne le président de la république ñu ngi koy jàppale famille religieuse yi je pense loolu yëpp ay wax bi nga xam ne jib na fi loolu yëpp man dinaa ko jottali ñi nga xam te ñooy sama kilifa ay ji barkeb say xib fadilu bi
jour yalla dolli lo ay maqam yalla o bismillahi ti barkem sayti fadlumi jour yalla dolli lo ay maqam yalla o waqabuka wayfi sangu gor ñepp yalla o ko ka risi fallu ko ka mag mori bir mo gën ñu nekk ñaar gën ñi ñepp yalla o ku melni mom ma su fe am ko dootu fi am te dootu am fi ci dunya li war yalla o ku fonkon serigne touba ku fonkon waatere bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh taw ngene kaddu yi manon na gone jib na kaddu yi nga xamantene jisu non ndax bu de lu ñu wara wax ci seen def ci dëkk ni wa ko ci tour sen ndaxa ko ci sen tour sen ibn baraka do ngel ni cheikh mamadou mamoun cheikh sen cheikh ni matal ni ko sa bu le kaddu yi yene ci de sen sen maire bi ci fetal kaddu momi dañ ci warona wax rek wax na ko la ci top yi tam moy sen mamadou bi nga xamanteni jël na kaddu ci sun tour ni ci matal na sante tam sante na rek dooy lu mu gëna ak lepp lu fi mata def rek kureel yi ñoo dajale seen ñak dajale seen doole dajale seen xalaat and ko ak ñun ak mbooloo mi nga xam ne ñoo liggéey Seigne Fall ci Dakar ak mboolem jox fi yorof yi ak mboolem kilifa yi ñu di leen sant di leen gën ci seen taxawaay na ngeen di daaw bi nga xamante ne ñu suba la première suba la discours lañu fi xëyee Seigne Abdoul Barke Gontu Sidi bi nga xamantene dem nañu itam mu mel na magal gi bu wuté sax ci la gëna doxé ci mu mel mo xamantene mu suné mel Seigne Mourou Mamadou lay kete fa kaddu mi am solo yim fi yëkëti Seigne Cheikh Omar Seigne Mamadou lay kete fa kaddu yim bi mi fi yëkëti yëpp ñu sant na kilifa diiné yëpp di sant kilifa aalé yi Seigne na gëna réy itam Seigne Cheikh Ndiaye mi nga xamantene mo jitu ko lay dem Baytul Allah mom itam joxe ci fartam ak Seigne Ismandaw bi nga xamantene mo nekkon trésorier bi mom itam ni nga ko liggéey ñu dem ñu ben ñaanal yalla yalla nangul ci am acc te ñu del ci jamm te fekk ñu ci jamm waye nak ñi nga xamantene ñoo lañ fi bayyi muy Serigne Dame Ndiaye Serigne Diaga Sarr ak Serigne Bara Sall ak ñi boot ci ñoom ñep taxaw nañ taxaway bu mat bo xamantene ñoom buñ fi nekkon ni buñ mëna taxaw taxaway bu ko raw kon limi wone rek moy ñom ñep di yeral Seigne Touba rek moy li leen ñoo ba taxna kenn ku wuté seen ñep dañ koy yobalé def ba def lo xamantene sax bu fa téwon duñ ko défé mom kon seen bi ñu leen sax leen gërëm di santé itam bu baax nak ndax bis bi ñu jubé demon nañ séti kilifa yi nga xamantene ñom nañ sétal gox bi amna lo xamné duma ci sori ndax ñepp ko xam ñepp waxtane ko yu sori muy sama digënté ak maître Ahmadou Ka monsieur le maire wax na ko sank ñu diko sant diko gërëm man nañu wax ne bis bi sa bu dikké dana ci japp japp nga wax xamantene lam ci dugg ci loxom ak ci xalaatam rek man na jëwé len bis bi wañu ko xéer ñepp bi nga xamantene jum ci ne jëm ki nga xamantene moy kilif gi yalla tek ci bokku département bi moom mi mu nekk suñu mbokk di nekk suñu xarit muy monsieur Aliou Ndiaye dem nañ fa waxtaan ci moom ci bis bi
ci sunu kanam la téléphoné préfet mi xam nga ko ne ko na ngeen ci taxaw te wote CDD te lu ci war ñu taxaw ci taxawaay bon sëkk yem ci itam momit yónnee na fi ay talaanga yu bare yoo xamante ne yii jox na ko kuréel bi jàppalee leen ko lii mu jàppalee am ko man ci sama bopp kon moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm te lu jiitu loolu itam lépp loo xamante ne yëkkatu na ci kër gi rek dugal na ci loxoom ci wàllu ak taalibeem ci wàllu ak bokkam ci wàllu ak dëkkaloom naka noonu itam ñu sant itam maire Moussa Ndiaye ndax moom itam barab bi jàpp na ko muy bérébam ci li nga xamante ne yàlla dogal na mu féete ko ci barab bi yëpp di mbokk di taalibe yàlla dogal mu jiite itam commune bi moom it taxawaay ko ci war yëpp def na ko ñuy sant itam sunu mbokk Sama Ndiobène moom itam yebal na fi ay ndaw barki démb moom it andi fi ay teranga yu bare bare wëlbati waat sakkaat délégation ñu teew si di sant Mame Bounama Sall moom itam teew si na am na jabota moom it teew teewaay bu rafet ak andee mbeng sunu jigéen ku ma jaw nag mun ko sant ndax moom ci kër gi la bokk ci fànn yëpp yëg nañ taxawaayam bu rafet bu mat sëkk ñu ngi koy sant di ko gërëm koy juróom Serigne Cheikh Tioro ak ñi nga xamante ne itam ñu may magam mu xoolee ñu bët bi nga xamante ne moom la doon xoolte way xëy xoolee way jëm ci loolu itam sunu rakk yëpp nag taxawaay bi mel noonu lañu am ku ñëw gis nañ la ni sunu pegg gis nañ Cheikh Oumy gis nañ Cheikh Gawa gis nañ Fall gis nañ Mourou gis nañ Bakke gis nañ Doukhaadir mi nga xam ne ma nga ci bitim réew da nga xam ne ñii ñu dañoo maasé fab seen bopp jox ko seen mag ànd ak moom di ko déglu ci man waruñu maa sant man maa leen war a sant ndax sonaluñ ma ci dara ñoom itam te lépp lu ma leen sant def nañ ko lépp lu ma leen tere ñu ngi koy bàyyi kon daal li nga xamante ne daal mooy cant yi ak ngërëm yi xam nañ fu mu tàmbalee waaye mënu ñu xam fu mu yemu njabootu Thierno Ahmadou Niang itam at mu jot ñoo ñoom ñooy bokk bis bi teew si na ñaar teewal bu rafet ñu ngi leen di sant di leen gërëm Serigne Aboul Baraka ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla yàggal taxawaay ci barke Cheikh Mamadou Fallilou barke Cheikh Oul Khadim barki démb ci ngoon gontu Sénégal yàgg fi lool waxtaan ak ñun dolli suñu yaakaar bu baax a baax kon ñu ngi koy sant di ko gërëm te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi yàggal fi Cheikh Mamadou mu taxaar kon daal Serigne bi cant yi daal munta weesu cant yi kaddu kaddu yi cant waaye gërëm nañu sant nañu baax ci loolu itam bi nga xamante ne def nañ CDD bi commandant gendarmerie bu Daara engagement yi nga xam ne moom la ci jëloon taxawee na ko taxawaay boo xamante ne taxawaay bu rafet la ñu ngi koy sant te di ko gërëm te di ko ñaanal di gërëm itam bu baax fi nga xamante ne fa la ñu waroon tàmbalee muy président de la République Serigne Modou Mamour wax na ko sànq moom la yàlla dogal mu nekk ci bopp réew mi fii ci Mbacke Baye nag ñu yàlla daf noo bindee képp koo xamante ne sunu borom teg na la fi dañuy ànd ak yow ndax ànd ga day firndeel ne da ngaa nangu dogal ak sunu borom loolu moo tax bi nga xamante ne waxuñu sax dafay politique waaye nag ab dëkk boo bëggee ñu ko bàyyi xel ka yàlla teg ca bopp réew ma da nga koy bàyyi xel loolu moo waral bi élection ñëwee ñu am yéene ak pas-pas jàppale ko ba nga xamante ne fii mané sama xam ne gagné na fi 79% kon loolu itam ñu ngi koy sant di ko gërëm yónnee woon nañ ko leetal di am yu ñu sàkk ci moom mu jàppale ñu ci tontu ñu tontu yu rafet rafet waaye loolu lépp nag ñu ngi ciy sant monsieur le maire ndax gis nañ ne jottali na kàddu yu baax muy sonn Coumba Diaw ñuy sant honorable député Aliou Ndia moom itam jàpp na ci jàppee na bu baax a baax kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baluwaat ñëpp di ñaan yàlla yàlla ñu ko yàgg a teewe Serigne Lamine Bara itam ñu ngi koy sant di gërëm bu ñu ko sant gërëm dañ koy ñaanal ndax yëfi yëfuma bis bi bisama ñoo bokk way jur yi sunu way juru jigéen bàjjana ma ñoo bokk bàyyi bi way juru mu jigéen sunu bàjjan la yàlla bëggal itam sunu way juru jigéen yëpp amoonu déggoo lool ako jàppante loolu moo dox sunu diggante ak Serigne Cheikh Oumy muy sunu rakk di sunu Serigne di sunu xarit lii muy wax ci noonu ci moom rek la nekk dafa baax rek kon ñu ngi ñaan sant yàlla bu baax waaye nag ñu xam ne lépp luñ fi liggéey rek yebatu Serigne Fane lañ ko liggéeyal te li lu gën a jéggi gën a yëy kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu àpp ñëpp di ñaan yàlla
Serigne Modou Mamou nga ñaanal ñu ci nawet bi daaw ñaanal nga ci xam la ne dogu mom do ko def waye señ nga ñaan ci barke suwa jël ak barke Serigne Touba waye tam ma fatali ne nit ñi dañu war di fatali ko ak di deglu la wesso waye ku deglu wax Serigne Modou Mamou daaw xam ne ñaanam goge sun borom fekk na ko ci bu baaxa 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 ñu di ko sant di ko gërem di ñaanaan itam mu ñaanaatalnu sun borom aggale nu nawet bi ci jàmm mu muurlo ci barke Serigne Touba ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di encore di delu rek di gërëm sunu xarit Dieu ba gisee moom itam taxawaayam mat na sëkk Ndey Fatou gisee itam taxawaay itam mat na sëkk moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm encore di gën sant nag di gërëm sunu xarit sunu wëlale maître Amadou Ka di ko ñaanal yàlla yàlla sun borom sàmm ko taxaw ko monsieur Aliou Mindiaye itam fokk ñu sant ko gërëm ko te ñaanal ko bu baax a baax ndax itam ku xool démb ak barki démb du la yaas ya nga xam ne moom la amoon teg ko ne lii de képp koo xamante ne boo fi nekkee da nga ma jàppale ci lii ci jolof mu ñëw ànd ak Macky Sall mu defal mu jàppale ko ko la nga ko waxoon lépp mu defe ko ne ku ñëw jolof xam ne sotti ko am na ci bu baax a baax kon ñu ngi koy sant di ko gërëm te di ko ñaanal moom itam sunu borom gën a dëgëral taxawaay ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baax ñëpp. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.